أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته di nuyu mbokk jullit yépp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu suñuy jaamu yàlla rëcc rëcc yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko su ko defee rek ñu bëgg a ñëw comme te ñoo ngi ci mujjali koor weeru koor gi ñu bëgg a ñëw waxtaane ci mbir bu am solo doon loo xamante ne dina laabal wayi oor gi ki nga xam ne dafa oor da koy laabal ci yi nga xamante ne mooy al lahwi wal rafas ci wàllu foo yi mu daan def wala yenn moosóor yi mu defoon loolu su ko génnee rek da koy raxas loolu la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax. kon nag dinañ ñëw incha allah zakatul fitri nu ngi koy génnewee ndax dama nekk génnee ci xaalis wala ci ceeb wala ci tàndarma wala ci dugub wala ci meew wala ci yàpp wala ci lanax la naka mën a génnee moom zakatul fitri. li ñu gën a concerné rek mooy fii ci Sénégal li ñu war a lan ci lan leen mën génnee zakatul fitri. incha allah si lañ siy ñëw waaye nag sukkandikoo nag si xadiis yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li nag ñu jëlee si abi hurayra radiyallahu taala anhu qaala mu ne farada rasulullah sallallahu alayhi wa sallam zakat al fitri tuhratan lissaaimi min al lahwi wa rafas waaw wa tu'matan lis masakin mu ne man addaaha qabla salaati fa hiya zakatun makbula wa man addaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min sadaqat moom abi hurayra mu ne yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo farataal ñu génnee zakatul fitri mu ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatul fitri mu ne sallallahu alayhi wa sallam moo farataal pour ñu génnee zakatul fitri moom si ñaareelu at bi biñ farataale weeru koor si la farataale loolu moom yonent ci sallallahu alayhi wasallam mu ne lam ngir lan mu ne tuxratan li saa imi mu ne ngir mu laabal ki nga xamante ne mooy aju koor gi ki nga xam ne dafa oor zakatul fitri da koy laabal minal lëx wa rafas si nga xamante ne mooy ay jumte mooy foo yi ma daan def yenn jumte yi wala moosoor yi mu defoon loolu zakatul fitri moo man si moom dara mooy ñëw rek setal ko wicc mu ne nag ñan lañ ko war a jox mu ne masaakiin yi kon miskiin yi lañ war a jox la nga xamante ne mooy zakatul fitri waaw miskiin yi lañ ko war a jox mu ne ndëkk yenn salaat nee ne man addaaha képp koo xam ne joxe ne ko qabla salaati lu jiitu ñi dem julli ji na génnee zakatul fitri joxe ko mu ne kooku de fa hiya zakatul maqbula mu ne zakatam dinañ ko nangu képp koo xamante ne laataam yi dem julli ji la génnee zakatul asaka mburum koor joxe ko mu ne su kooka asaka mburum kooram boobu dinañ ko nangu mu ne wa man addaaha waaye képp koo xam ne joxe na ko ba'da salaatil fa hiya sadaqatun min sadaqaat mu ne képp koo xam ne joxe na ko après julli bi ñu julli it ba pare mu ne kooku de na xam ne loolu sarax la ci sarax yi. kon mbokk yi zakatul fitri ndax mën na génnee benn jour avant wala ñaari jour avant am na borom xam ñu ne mën na génnee benn jour 24 heures avant am na yeneen borom xam ñu ne mën na ko génnee 48 heures avant waaw moom zakatul fitri waaye nag am na ñu ne tamit mën na ko génnee dernier jour bi ñu ne weer bi feeñ na timis jot ñu séntu weer bi feeñ ñu ne foofu diggante boobu ne génnee ko moo gën waaye nag lii gën dëkk lii borom xam-xam yëpp dëppoo ne moo gën mu ne lan mooy jamono bi ngay jug di dem julli it diggante boobu ne génnee ko zakatul fitri laataa ngi dem si bërëb jullikaay bi mu ne loolu de moo gën waaw loolu nga def ko si jamono boobu moo gën. waaye nag ndax mën na ko génnee xaalis wala xam nga fii moom jamono ji ñu toll nii doone da nga koy génnee dugub wala bu dee dugub sax xanaa si dëkku kaw yi si kaw waaye nag fii si Dakar wala lu ëpp li ñuy dundee mooy lan mooy ceeb xam nga doo ko mën génnee tàndarma doo ko mën génnee dugub jamono ji ñu toll nii fii si Dakar sa leen ma sax yeneen dëkk yi si kaw sax la plupart yi utiliser ceeb bëri na. doo ko mën génnee la nga xamante ne mooy meew wax leen mais li nga mën génnee jamono ñu toll yi mooy leen ceeb dinañ wax tamit ñaata kilo incha allah ndax xaalis ma nekk génnee jamono yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent sallallahu alayhi wa sallam bi mu daan wax pour ñuy génnee dafa ne woon waxul woon dafa ne saa li tamr
kon wala dafa ne woon ñu génnee saa si tàndarma ak saa si la nga xamante ne mooy ceeb ak saa si dugub yooyu si pepp yi yooyu la yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon waaye nag waxuloon ne pour ñu génnee xaalis jamono jooju waaye nag am na ñu ne tamit mën na ko génnee la nga xamante ne mooy xaalis waaye bu dee mazhabu imam Malik mazhabu imam Malik dafa ne am na ñu ne si mazhabu imam Malik ñu ne dañ ko sip pour na génnee xaalis waaye nag su luñ sip soo ko defee amoo si bàkkaar dañ ko sip waaye soo ko defee mën nañ ko nangu tamit mën nañ ko nangu ne génnee ko xaalis am na tamit ñu ne jamono yu ñu toll nii génnee ko xaalis moo gën waaw am na borom xam-xam ñu ne jamono yu ñu toll nii ne génnee ko xaalis moo gën waaw kon su ko defee rek képp koo xam ne mën na ko génnee ne génnee ko ceeb baax na waaye képp koo xamante ne tamit dañ ko war a génnee alal ne génnee ko alal tamit baax na waaw boo si def rek baax na waaye su ko defee nag lu muy toll am na yenn saa dafa ne woon saa mooy lan saa mooy ñeenti mudd saa mooy ñeenti mudd benn mudd mooy lan mooy loxo sa loxo warul guddal lool warul gàttal lool ñoo ngi koy jëlee si loxo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa digg doomu woon moo tax moom si moom la ñu mën a sukkandiku kon moom bu daan jël danaan jël loxom ñaari loxo yi tubba ba mu fees mu jël ko teg benn tubbaat tegaat mi ñaar tubbaat tegaat mi ñett tubbaat tegaat mi ñeent loolu mooy saa loolu bi nag bi nga ko calculer moo ngi toll si 2 kilos presque 2 kilos 500 am ñu ne mën a génne 2 kilos am ñu ne 2 kilos teg si tuuti am ñu ne 2 kilos 500 boo si def rek baax na am ñu ne 2 kilos am ñu ne 2 kilos soo koy tuuti am ñu ne 2 kilos 500 waaw si zakat ki ñu koy jox nag mooy képp koo xamante ne yaa ko yilif yaa yor dundam kooku zakat fitr si yow la dépendre bu dee sa waajur moo ngi dund ndax yow sa waajur moo géré kër gi sa waajur mooy joxel ñëpp ñi nga xamante ne moo leen yor moo leen di joxel zakat fitr lu dul ki nga xamante ne majeur nga commencé na liggéey kooku si boppam mooy génneel boppam ki nga xamante ne moo ngi liggéey kooku mooy jël génneel boppam bu dee nag doomam moo fa nekk di gérer kër gi waaye waajuram amuñu doole doomam si boobaa mooy génneel ay waajuram waaye nag du farata mu génneel ay magam rakam waaye nag mën na leen génneel nag su boobaa dina am tiyaaba waaw mën na leen génneel magam rakam waaye nag waajur rek bu dee yow sa doom bu jigéen moo ngi si kër gi jëkkëram nekk si kër gi nii sëy jëkkëram nekk si kër gi sa doomu jigéen nekk foofu na maye ko su boobaa booy génnee doo ko génneel moom jëkkëram moo koy génneel moom waaye nag ki nga xamante ne day génnee war a génnee zakatul fitri ñu war ko génnee suba tey mu am doom boobu mu am doonu da koy génne la nga xamante ne mooy zakat da koy génne asaka murum koor kon su ko defee rek soo amee sa mbindaan tamit mu nekk si yow sa bon mu nekk si yow yaayo dundam kooku tamit da nga koy génne la nga xamante ne mooy zakatul fitri mooy asaka murum koor waaw kon su ko defee rek loolu leen indi woon rek di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla may ñu fekkee déwén koor gi incha allah sa yàlla nangul ñu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu